toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. bi nga xamante ne moo ëmb collectifu jàngalekatu Sénégal yëpp dañoo dajaloo tuddee suñu bopp coordination nationale des collectifs d'enseignants du Sénégal foofu la ñuy teg suñu tànk pour mën a wax ak nguuru Sénégal mën a wax ak suñu ñooñu jàngalekat mën a wax ak sénégalais yi ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund te ba tey saafara amagu ci. liñ ci jublu mooy ñu yóbbu nguuru Sénégal à ce que mu teel a jug ci saafara jafe-jafe yi ñu nar a lim te tënk ko ci fukki poñ ak juróom ngir beñ jàng beeg jàngale bi soox ngir beñ ay jafe-jafe am ci système bi ndax bu ko deful loolee ma tudd munta ñàkk. état Sénégal nag miinal nañu tànqamlu miinal nañu kumba am ndey kumba amul ndey miinal nañu ñu di ko wax farata ma di ko soofantal di dox ci leneen lu dul farata. loolee nag la ñuy xamal sénégalais yi ñuy déglu di xamal nguuru Sénégal di xamal syndicat yi ngànk suñu ay ñaxtu que ni ñun mënatuñu toog di xaar layam googee nga xam ne dëkkee nañ kook ñun ba suñu ay carrière daal di tagatémbe kenn ci ñun xamul fan la féete ci biir système éducatif bi. loolu jur tey ñu taxaw pour fàttali sénégalais yi ñuy déglu pour fàttali waa G7 pour fàttali état wu Sénégal que ni ñun coordination des collectifs d'enseignants du Sénégal mënatuñu xaar li taxaw tembe mooy impôt sur les rappels dañ ko war a supprimer waratul am rappel bor la mënuloo yoreel nit ki bor di ko fay ba noppi ne ko dama la ciy dagg l'impôt li ñuy dagg ci FNR dafa ëpp su mënul ñàkk nañ ko xoolaat ba mu gën a néew ndax itamit kenn ku nekk ci ñun ñaan na bu demee retraite fekk fa lu ko mën a may bu demee retraite am paisible. ñetteeli poñ bi nekk nañu sotti les maîtres d'éducation physique et sportive ak les maîtres d'éducation technique et professionnelle dans le corps des PCMG sotti boobu nag ñu di ko wax reversement jaratul xaar ndax ñooñu lépp luy condition lu ñu waroon mën a tënk pour ñu sotti leen foofu taxaw na ba noppi. ñeenteeli poñ bi nekk nañu ubbi les passerelles de formation professionnelle pour toutes les filières ci secteur formation technique et professionnelle. juróomi poñ bi nekk nañu delloo si la formation continue ci jàngalekat yi nga xamante ne dañ leen war a mettre en position de stage wala ñu defal leen bépp formation bu méngoog loolu ñuy laaj ndax mënuñ fi nekk nag ay at taxaw di xaar mise en position de stage. saa su ne FASTEF bu waree jël 2000 di jël lu tolloog 300 néew na lool. poñ bi ci topp nekk xale yi nga xam ne def nañ seeni concours ba noppi toog di xaar seen résultat muy waa maître contractuel yi ak maître contractuel coranique yi ñi ngi dankaafu nguuru Sénégal que ne na gaaw publier résultat yooyu. juróom-ñaareeli poñ bi nekk formation diplômante bi nga xamante ne moo yeeyoo ak képp kuy chargé de cours Sénégal ak professeur contractuel buy yëngatu ci école yu diggu dóome yi fàtte nañ leen beddi nañ leen te ci njaboot si lañ bokk. juróom-ñetteeli poñ bi tënk jàngalekat yi yëngatu ci wàllu privé bi ñoom daanaka niñ leen di surexploité dafa jéggi dayo ay salaires yu misérable lañ leen di fay te ñu nekk ay sénégalais di jàngale di porter seen xam-xam ci ay doomu sénégalais ñu néewal leen néewal goo xamante ne kenn mënul xam lu mu doon loolu nekk na jafe-jafe boo xamante ne ci nuñ ko mën a gaaw a saafara dina gën a delloo jàngalekat ak xam ak yelleefam. juróom-ñeenteeli poñ bi nekk augmentation des indemnités de transport loolu tam day dellu si ci jàngalekat yooyu di yëngatu ci wàllu privé bi seen prime de transport yi nañ ko yokk la prise en charge médicale ci jàngalekat yooyu di yëngatu ci wàllu secteur privé bi ndax couverture maladie moom képp kuy sénégalais soxla nga ko rawatina nag nga nekk un acteur du système éducatif. fukkeeli poñ bi nekk le reversement direct te amul xaar un reversement nañ leen sotti sans délai dans le corps des fonctionnaires les professeurs yi nga xamante ne def nañ 10 ans de service nekk ay professeurs contractuels Sénégal rek la lii am fukki at ak lu ko tegal nga nekk professeur contractuel te kenn teguñu ko nag ku dul nguuru Sénégal. fukkeeli poñ beeg benn professeur contractuels yi dañoo war a avancer comme seeni nawle
commission yi war a saytu loolu nañ ko delloosi ëpp na fukki at ba commission yooyu gëjee toog pour wax ci avancement professeur contractuel yi loolu seen àq la seen yelleef la te dafa jaaduwul sax ñu toog di ko ñaxtu ndax mooy li war a am poñ bi ci topp nekk la mobilité l'enrôlement et la mobilité des chargés de cours yi intervenir ci biir lycée technique yi ak centre de formation professionnelle yi ñu teg ci la formation diplômante de tous les professeurs contractuels daal di ci toftal ñaari poñ yi tëj suñu kàddu ci suñu ay ñaxtu mu nekk indemnité de compensation de surcharge horaire prime boobee dañ ko war a régulariser toftal ko ci kaw chargé de cours yi ñi nekk dans l'enseignement moyen général comme ñi nekk dans l'enseignement technique et professionnel fukkeeli poñ beeg juróom nekk le corps des décisionnaires loolu dafa war a nekk sax gàcce ci réew corps des décisionnaires li fi dund ba tey dañ ko war a supprimer fukki poñ yeeg juróom yii ma lim nekk na loo xamante ne ñi ngi fàttali nguuru Sénégal këni su buggee jàmm am ci biir jàng beeg jàngale bi na gaaw moom ak syndicat G7 yi nga xamante ne ñoom la ñu dénk suñu ay kàddu pour ñu ñaxtul ñu gis ci ay saafara ci nu mu gën a gaawee lu ko mooy dinañ dem ñun ci ay manifestation yoo xamante ne bépp citoyen sañ na ko manifestation yooyu nag ñu ngi ko tàmbalee incha allah ci ay fan yu néew ci lu demee ni sitting lu demee ne marche lu demee ne grève de la faim loolu yëpp dàquñu ko taxaw nañ ci def ko bu fekkante ne nguuru Sénégal àdduwul ci lii ñu wax wala boog ñi ñu dénk suñu ay kàddu muy waa G7 taxawuñ ci saafara ñuy fàttali sénégalais yi ñuy déglu kën yi amul ku gën a doon citoyen ku gën a doon patriote jàngalekat ñiy jiite réew mi ëllëg ci suñu ay loxo lañ leen teg kon jàpp nañ ne le premier intrant de qualité ci biir système éducatif bi mooy jàngalekat bi lompoñloo nañ ñu soofantal nañ ñu ñàkkal nañ ñu fayda ba yegg na foo xamante ne da ngay xëy di jàngale ji sa xol du neex jàngalekat yépp a découragé jàngalekat yépp a démotivé ndax fa ñu yaakaar ne foofooy métti du foofooy métti fii métti mooy fukki poñ ak juróom yii ñu leen wax ñi ngi ciy xaarandi saafara ci nu mu gën a gaawee lu ko mooy ci ay fan yu néew di leen gis lépp loo xamante ne nag yoon may nañu ko te bu soobee yàlla dinañ ko doxal. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.